Salam la famille mbokki jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine xaw naa fi géej tuuti waa di leen baalu ak bu baax a baax ci géej bi ñu géej dugal vidéo au fait du dara dañoo jàpp rek loolu moom moo ko waral te xam nga boo dee benn nit ci projet yi ngay daw daanaka li ngay daw dafay bëri tellement que doo mën a defandoo lépp waaye di sant yàlla bu baax a baax waa di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre tamit aussi amuñu seen fay donc vidéo tay bi nag képp koo xamante ne xam-xam yitteel na la yittewoo nga xam naka la ñuy defaree yenn liggéey yi vidéo bi nii dinaa leen ko baaxee ndax gëj naa def explication ci samay vidéo donc vidéo tay bi dinaa leen woon nan la ñuy monter faux plafond yi ak yenn étagères yi nga xamante ne mooy wàcc côté lal bi mooy tête de lit bi donc yooyu noonu dinañ leen woon lan lañ koy monter mais tamit aussi dinañ leen woon à partir de 2023 ba mu duggee ba léegi suñuy réalisation dañ koy def guddi ak bëccëg donc man gis naa ci avantage bu baax a baax sant yàlla donc lépp loo xamante ne maa ngi leen koy baaxee maa ngi koy partage ak yéen dafay fekk ma def ko ba gis ci résultat ma soog koo partage ak yéen donc nag képp koo xamante ne ouvrier nga yaa ngi may suivre je te conseille technique bii may utiliser nii su fekkee mun nga ko def te du la sonal def ko ndax dina la amal njariñ lool ndax ñu ngi ci 2023 voilà gis ngeen ko ni donc guddi gi lañ tëj faux plafond bi yëpp donc fii bëccëg la ñu ngi ni di commencer di fermer faux plafond bi di def finition bi ci kaw donc suñu paree ci finition bi dañuy ñëw après ci étagères yi nga xam ne yooyu ñoo war a wàcc ci mur bi ñu woon leen nan lañ koy sàmbalee ci suuf nga xam ne da nga koy monter sàmbale ko ci suuf ba pare soog koo teg donc loolu noonu soo ko daal di def doo am benn jafe-jafe ci liggéey bi voilà comme ni ngeen ko gisee nii léegi dañuy ñëw moo leen nan la ñuy préparer éléments yi avant ñu koy yóbbu léegi fii boo ko yóbbu da ngay indi rek nga teg ko ci mur bi coller ko directement te day tax liggéey bi day gaaw doo ci am benn jafe-jafe voilà léegi élément yaa ngi nii da ngay fabriquer benn élément boo xam ne élément bu 40 la double wala sax bu 45 su fekkee foofu noonu espace bi dafa yaatu wala da nga bëgg impossible mooy fii nga xamante ne foofu lampe spot yi war a jaar génn su fekkee da nga bëgg mu yaatu tuuti mu toll ci à peu près ay 30 centimètres su boobaa te obligé nga def ko 50 centimètres léegi su boobaa foo nga fabriquer élément bu 50 centimètres élément boobu wonoon naa leen ci sama benn vidéo nan lañ koy fabriquer dinaa leen afficher lien bi ci fin vidéo bi pour képp koo xamante ne seetaanoo go vidéo boobu noonu nga mun ko seetaan donc élément yi da ngay teg ba noppi nga mesurer ces poches yi ni nga bëgg mu toll nga diviser ko nga tracer ko nga dagg nga dindi poche ba noppi su ko defee nga dagg liis yi nga xamante ne moom nga war a dugal ci biir su fekkee da ngaa bëgg mu nekk 14 centimètres mooy li nga xamante ne loolu moo war a génn ci côté mur bi nga génne ko léegi nga dagg liis yu 14 centimètres soo ko daggee ba noppi nga taxawal ko nga def ko équerre soo ci noppee ba coller lépp ba mu jaar yoon ba pare si ngay soog a jëlaat élément bi nga dëpp ko nga dagg poche yi comme ni ma ko daggee nii ci biir poche yooyu noonu foofu ngay dugal sa loxo bi pour mun ko coller soo ci noppee ni nga koy yëkkatee élément bi nekkul da ngay ñëw rek yëkkati benn yoon kon sinon mun damm ci digg bi léegi boo koy yëkkati ñaari nit ñoo koy jàppandoo parce que dafa diis te dafa tooy kon sinon dafa yomba dammati voilà léegi gis ngeen ko ni soo ci paree ngeen jàppoo ko ngeen yóbbu ko pour mun ko teg fi ngeen ko war a teg su ko defee soo koy teg rek di nga ko mun a aligner ak fi nga ko tracé maanaam da ngay tracé ba pare fi mu war a logé wu nga fi tax say corde nga xam ne soo koy indi di ko teg da nga koy aligner direct ak corde yi nga xamante ne yooyu nga fi tax pour mu mun a aligner mu mun a ànd ak li nga tracé su ko defee doo am benn jafe-jafe maanaam sa liggéey bi du dëng ndax amul lu gën a ñaaw ay étagères yu dëng ay étagères yoo xamante ne jaaruñu yoon donc loolu dafa ñaaw trop même soo koy gis dafay ñaaw donc dafay nakare defar après voilà léegi mu ngi nii ñu ngi nii di ko aligner ci corde bi voilà léegi nag lii da nga koy programmer da nga koy teel a programmer foo ngeen nekk équipe pour mu mun a nekk donc kenn ki day nekk koo xamante ne moom mooy coller ñeneen ñaari ñi ñoom ñooy téye élément bi pour mu bañ a daw parce que dafa diis te lii dafa am benn système boo xamante ne moom ngay doxalee fii pour nga mun a téye élément bi maanaam élément bi da ngay am loo xamante ne da nga koy dugal ci suuf élément bi tegu foofu noonu ba ngeen mun ko coller nga xam ne yeneen loxo yi ci kaw dañ koy bës rek pour mu bañ a génn fi mu logé wu noonu voilà soit nga dugal sa tànk nga képp ko ci suuf
wala nga ut benn morceau birk wala benn bant, ça dépend li nga bëgg a bàyyi ci espace bi ci suuf. wala su fekkee ci kaw plinthe bi lay tegu plinthe carreau bi da ngay ut dara loo xamante ne toll na ni plinthe bi nga dugal ko ci suuf ngir mu jàppale la ci téye élément bi bañ a daw. donc wala gis ngeen ko ni kii di defar pourcent bi jox kee muy collé mooy tax liggéey bi gaaw te mu jaar yoon. donc lii nii yëpp soo xoolee réalisation bii nii yëpp néeg bi nii ci 2 jours lañ ko liggéey te gis naa ne méthode bu am solo la ndax guddi ak bëccëg lañ ko liggéey moo tax liggéey bi dafay gaaw loolu moom mooy avantage liggéey bi. te li ma leen di conseiller mooy képp koo xamante ne yaa ngi yor équipe di liggéey ak booy donc da ngay ànd ak ñoom sur le terrain nga won leen affaire bi nan lay demee. léegi soo ko collé ba noppi da ngay bëtt fi spot yi war a génn nga jàllale sa fil bi. soo jàllalee sa fil bi fépp ba pare si nga soog a tëj ci poos yi. donc poos yi balaa nga kaa tëj il faut nga jàllale fil bi lépp nga soog a tëj poos yi. kon sinon après da ngay daal di am jafe-jafe léegi nag boo bañee am ay jafe-jafe da ngay jàllale fil bi ba noppi. su jàllee ba nga xam ne lépp jàll na si ngay soog a tëj poos yi. nga xam ne da ngay tëj poos yi rek nga commencé di def say finition comme ni mu nekkee ni voilà sama gars yi gis ngeen teg nañu élément bi ñu ngi ni di def finition bi mooy li ma leen wax sànq rek di tëj poos yi. léegi loolu daal dinay noppi. léegi chambre bee nekk ni gis ngeen ko ni lépp noppi na. tëj nañ faux plafond bi ba door nañ peinture bi ba monter lampe spot yi lampe cordon yi voilà monter nañ lépp en fait. donc lii laa amul li may partager ak yéen. képp koo xamante ne nag vidéo yi ñuy def neex na la, réalisation yi ñuy def amal na la njariñ, amal na la benn importance, ñu ngi lay ñaan nga aimer vidéo bi te nga bàyyi ñu benn commentaire ci suuf vidéo bi te it ngeen abonné wu ci chaîne bi ngir ngeen mën a dooleel chaîne bi, ndax loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy li ëpp solo ci chaîne YouTube. jaajëfal bu baax a baax ci suivre bi ngeen suivre vidéo bi bu mu jeex, di leen wax jaa ngeen jëf. Allez, ciao ciao, ba prochaine vidéo ma ngi leen di bàyyi.